أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. مسالي وبلغ رسول النبي المصطفى الكريم ونحن على ما قال ربنا ومولانا من السعيدين. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم وانفعنا بالآيات وذكر الحكيم واجعله لنا حجة يوم الدين. اللهم انفعنا بما سرفت فيه من الآيات وذكرنا بما ضربت فيه من المصونات وغفل بالتلاوة عنا السيئات إنك مذيب الدعوات اللهم تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من سهو أو نسيان أو تعريف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تعويل على غير ما أنزلته. بجاه محمد إجازة المحبوب إجازة المبارجون صلى الله عليه وسلم كنافل المؤمنون. يمين فلو كيلين إمان تادلا دفع يفرد كمه oto bili kilo sindo to kala bele ko doa ke face tambi bili kilen fa seru ya conference ba min ke sunkaro kono nyina yola hamen ka ke sunkaro kono to karo til wara wala lo 7 mars to ba karo til wara wala ibe sire nyi me on hen ko wala ngata delegation wulindi kay tandi ko barka karandir ba funa ki je mol salon ko ala ma mol kunu bondi njobulu mol ye kunu du njobulu ni ye min kunu mimul ye kuntu abulu bari kane kumbonda abulu ni me kunu mbodu mobulu ye kunu la nyete kunu njawol be motarenta ala jibril tale a kira karamoda do ala nin kira tema fendigi oto ala ma mol kunu bondi nyoko no mol ye kuntu njobulu wo mol fanade ko moro hansay ila alfali ye kunu du ibulu bar hansay to fanale be bambandi ibe lolé koma inibe do kokela ala e kila la kunkoto kabodan Dakar aja sire Dramé ala daira moli akina mbala téléphone président toti anin de binta Tamara itolle be simakin bar ni mom daddi amo kupela man nañu jayi ka fay ko moro fundo balkan atol min beba no mori lanto Gambia keba do ko busur la fendo la marala mani nole kanyala karfo mamandi baba bulu birira alfatiro lo fodi salima nyandum ni demu daira sejo bijang yakuba dabo ba min nyato wal fanna kana moro kumpa bo ka ziara bar nyimbe mu me ngamira sunkaro me manjamfa si tara sunkaro préparer la ini moro be sunkaro suna nyami alen do jabi nga sunku nga fa ko kirban ko lal mamo bijang moro la ambassadeur sonko du banko kan abije ka fay ko
Lasana Fadera afana bijang ning abar ñol bijang koto keba bijang alaji ibi jallo doro jey nala ka fo mol bijang doro sol ha doro ba anala ka fo mol bijang ala délégation andi bin kana jimo sali moro fe be bijang bloc ba Landrame Abidjan momi be Abidjan asiata baken jay fana Abidjan nyimbe mo be baba mi e be si Landrame saral kala akoto ma bana silba anin bul femba ka duwa ke be hajjaro la anin ka duwa ke be manta gawna ba koro Abidjan par biton se kumo sebende baba modla kala koto masan konjola sindi baba moduma nyille mo molti min wultana dinkiralto kana futa baba maka duwa nyina bul bari ni la jikol ni la hammulu min yalan koy lafta taman la baba koma wala mo ko accounting min hakilo min natan hakilo do bal mi fana man na hakilo besi hakko do ni inshallah ni ala sonda ala yamfuma ma atal fral be yamfuma ni be man ta foko in uridu ila al islam wayi julli ci yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ñu ñaan yàlla ci barke alquran bi ak oromam lépp lu ñuy yéene ci luy jàmm waaye ci ñun jëmale ko ki njaboot yi ci réew mi ak yeneen réew yi ci des yan nañ ko yàlla saxal te mu dëkk ak moom nee na am na ay kaddu loo xamante ne ñun wane nañ ko ci dundi doomi adama bu ñëwee adduna bu fu ñu koy tudd dañuy daldi likaam ci nopp ndijoor dañuy daldi noddu ci nopp ndijoor ñu daldi likaama nopp càmmuñ loolu tax na at doomi adama bëggee kero bu génne àdduna amul noddu amul likaama ndax loolu yépp amoon na ci kero bis buñ koy tuddee ndax doomi adama kero bu muy ñibbi ci boromam kenn du xam fan la ndax nit ñi dinañ la gis waaye ndax kenn du la gis itam ndax dinañ la jullee waay keroo bu ñuy tuddee nga xam ni diine bi am na organisation keroo lañu la jullee bu loolu amee fekk loolu am na yëpp kon ngeen xam ni doomi adama na xam ni nga xam ni yow mi doomi adama munoo fi des kon na góorlu nit yi def say pexe boole ki gëm yàlla boo ko gëmee nga téye ko nga téye nit ñi ci biir loolu sa biir gëm yàlla nga téye ki nit ñi boo téye nit ñi yow mii téye nit ñi yàlla nga jàpp dëggantaan benn mbir na ko ñëpp xool ngeen xot setantal ko boo demee Makka ci Kaaba bu fekkee ne nit ñi dañuy julli ci àdduna yépp bu ñuy julli da ngay daal di jàkkaarloo ak Kaaba bi lu tax nga war a jàkkaarloo ak Kaaba boobu dafa am lu ki nekk loolu mooy xeer mooy hajratul aswad xeer boobu dend ak Kaaba bi bu fekkente nit ñi dañuy julli loolu la ñu jublu jamono boobu itam say bàkkaar bu dee da la koy jégal da ngay dem Makka ci xeer boobu fu mu nekk yàlla daal di la mën a jégal ne rasulu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñaanoon yàlla mu daal di jégal ñëpp képp ku nekk foo toll boo ñaanee jégal ki yàlla waaye fi nga nekk yàlla jégal la foofu
xeer boobu itam amambo duma jógewul ci suuf agora santole ci asamaan la jóge malaika lel ya nat malayka ñoo ko daal di indi ba nat la biñ ko indi malaika lel waaye yàlla dafa ne malayka yi al fen indi ñe duma wàcce leen mbir ci suuf sama ni mulbe sale ko nit ñi setu yonent bi jabar yonent bu ñu julli ñu daal di jàkkaarloo ak loolu ni mulbe salla nit ñi bu ñu julli de kontilina ñu daal di jàkkaarloo ak moom adama la commencé nee na depuis Adama la tàmbalee loolu memba adama même ba Adama الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله ورحمة الله وبركاته أقول صلى الله عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم وعلى القرآن ونشوف يا الله أدري بما بيجي بمفرا كان نورا أجي موسى أماري لك موجودي نقول يا رب موجودا كذا كذا مجينا كل راسه بالقرآن أماري لك موجودي ونبيا منارو أين سلامو الله تعالى يبني بالمتقين إلى المساواة أين الفنانو ولم فقاو من مدينة فدولنا من نبي علي بن تجارة الله عليه بلا هذه الجامعة إلى المساواة Allah ini dua bapa kira, ia dua bapa meninggal. Kedua berai ia meninggal. Kedua, tapi ini, apa yang berlalu? Boleh juga betul. Jangan hebat. Dunia kau, Allah dia berilah. Aku kita berkorban. Kedua kali berbaik, saya semua ada yang bekerja. Akhirnya lalu kena itu baiknya. أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. memba Adama li la daal di wax Mariko ne sunu borom ne non fantoñe man memba Adama tooñ naa sama bopp be yam fuma waay jégal ma yow ma suma borom ni may yam fuma boo ma jégalul woon est-ce que tora badi sa dafay nekk lorange bu met ki man ay hobbe rawle kun lu ci kaw xeer la ko wax bari
waaye rolo son dawala xeer moo nangu loolu kabile ko jubule e fenki ato iblis sale adama bi ñu ne Iblis mu daal di sujud Adama awe bang dafa bañ amantre wo yang ngadol ko nee na kilo rang boobu la Iblis a nekk muranko mu ne ba si de mu ne ne xeer weñ ko mu ne de weñ ne waa weñ aka bo mu ne bala ci lan la jóge beronte ndax du xeer la jóge bari bero biri ala be kumala ne la toraro ma waaye cero bi yàlla wax lorange weñ man bero fa waxul xeer ay bero tijere dafa bàyyi xeer oto ngambul ala no ma kon nañu topp yàlla na so ala ma nangul ko na ala batu jaamu yàlla ako wa anjanna al hadid mu ne waa anjannal xadid fiihi ba'sun sadid wa munafi'un linnas akonte ala ngande jindani man maa wàccee weñ adu nek bo berol ban waaye ngay xam ni weñ moom ci xeer lay jóge ako bal ñin ne toro wartade waaye boo ñeen xoolee weñ bi dafa bari loorange bana fa wartade waaye am na njëriñ ci yéen doomi adama yi wone xeeri boobu weñ boobu gorga ke muroti mooy doon paaka gorga ke fawti doon jaas gorga ke kidoti doon fetel gorga ke bomboti den bombo muno man ko tora ndax loolu mi ngi laajte ndax loolu ay loorange oto bije waaye oto mu ngi foofu avion bije welo mu ngi foofu avion mu ngi foofu welo mu ngi foofu moto bije leneen mu ngi foofu oto mu ngi foofu tracteur mu ngi foofu fo mom mo le bawa kir mu ngi foofu loolu yëpp ndax amul njëriñ ci nit ñi nele be samdo jam boo demee fii weñ moo téye bâtiment bi bay wo nyawanya waaye loolu yëpp abota min bala ci lu mu jóge awe wo joyen yàlla bàyyi na wolon bero mooy xeer hani sama waaye be suba min joli to ñoroki bu fekkente ne jaam yi dañu daal di mi tooñ ala paytal kama yàlla bu paree jëw ki yéen doro ko dogo kel weñ xeer boobu day liggéey ni am dara tremblement de terre mu ne boo di fekkee ne tremblement de terre doro la bi be xeer muy foofu moto nga sabarin no kon nañu muñ nga wakil no góorgóorlu nga bule ala noma topp yàlla kuntul fonu ngir ci ñun anna dimbay ak suñuy njabootu ëllëg nga duake be nañu ñaanal ñëpp hajin la min bebi jang borom uti soxla yi fi nekk yëpp mboy wata dawada fu ñu mënta jógee alman na la hajo jang yal na yàlla faj seen aajo mo wata dawada nit ku nekk fu mu jógee alman na la hajo jang yal na leen yàlla faj seen ya aajo bakono ku kuddu fan ani jaba ken ya boole ki wer ani suturo kono ak sutura bu mat sek min baka se réew bu ngi nekk ni bu dee moo tudd Sénégal yàlla saxal ñu fi jàmm yàlla musal ñu fitna ak yeneen réew ki des nee na dara mi ngi toog akutoma la kina nee na magam moo ko yónnee wol mu ay dara mooy Aydara Serif aya kina yónnee na ko kana fu jang ngir mu ñëw seetu ñu tan si ndala jang mu daal fii la daan toog ci wetam baddo ala kito waaye ndogal yàlla atamata dafa tukki waaye ñu fàttewul fii ala barka nee na bisimilahi na ngeen koy baal ak waa Mandiagne. Nous sommes la Daïra Firdawsi qui est venue de Dakar depuis hier en tant que délégation de la Daïra Firdawsi qui a été mise en place depuis 2 ans. Voilà, je suis la secrétaire générale de la Daïra et à côté de moi, à ma droite, j'ai la présidente de la Daïra Firdawsi. Vous êtes aujourd'hui ici à Ouloukoura, est-ce qu'on peut avoir une idée de votre déplacement? Voilà, nous nous sommes déplacés depuis hier pour venir à Diamant-Ouloukoura parce que vous savez que le repas Cheikh Dramé et d'autres repas. Et donc, c'était l'objet de la mise en place de la Daïra. Alors, l'année dernière, nous avons organisé la première édition de la conférence islamique de la Daïra Firdawsi. Cette année, nous sommes à la 2e édition. Il a été représenté l'année dernière par son fils aîné, Cheikh Dramé. Cette année, nous voudrions sa présence au niveau de Dakar avec à l'organisation de la conférence en 2e édition pour vraiment qu'ils viennent assister. Qui viennent rehausser parce qu'il a toujours organisé des gamous à Dakar. Si nous prenons l'initiative d'organiser des conférences, on voudrait sa présence à nos côtés pour la 2e édition le 7 mars 2026. Inch'Allah. Et qu'est-ce qui est prévu lors de cette conférence? Oui, comme l'année dernière, on voudrait faire plus parce que l'année dernière,
nous étions toute la journée à l'attente. Cette conférence est animée par son fils, porte-parole, qui est cher Bayaram Dramé, qui est présentement en Égypte pour une formation. Alors, cette deuxième conférence aussi sera animée par lui. Et comme on l'a fait l'année dernière, évidemment, après la conférence, on donne des sachets pour les debout, on prépare des debout et de bonnes choses pour vraiment les gens. Et c'est une occasion aussi de faire du social ici à Dakar avec la communauté casamançaise qui a mis en place cette daïra aussi. Aujourd'hui, vous avez un appel à lancer aux femmes qui veulent adhérer. Quelle serait votre appel? Oui, pour les femmes qui veulent adhérer, en tout cas, nous avons créé cette daïra parce que nous avons beaucoup de chefs religieux casamançais qui sont à Dakar. Mais comme je l'ai dit hier, nous avons l'habitude d'aller à Tiwawan, à Touba, mais nous avons nos chefs religieux, surtout lui, qui a initié un gamou au sein de Dakar depuis plus de 15 ans. Et nous avons initié des conférences qu'on a démarrées depuis l'année dernière. On fait un appel à toute la communauté casamançaise, à tous les sympathisants, à tous ceux qui résident à Dakar, Kolda, Sédhiou, Ziguinchor, partout où ils sont, parce qu'il y a une délégation qui est partie aujourd'hui en Gambie pour donner à ces talibés une invitation. Il y a une autre délégation qui va, nous allons continuer sur Sédhiou ce soir pour voir M. Diop, Adam Diop, qui est un fidèle du vieux, pour lui donner sa carte d'invitation aussi. Donc nous faisons un appel à tout le monde, que toute la communauté casamançaise, que tous les sympathisants, qu'ils soient Olof, Biola, Séré, Toucouleur, on les appelle à cette conférence, qui est très instructive comme l'année dernière, pour qu'ils viennent vraiment apprendre quelque chose. Ils prennent vraiment des conseils par rapport au Ramadan, par rapport au comportement, comme le thème le dit, le comportement de musulmans, pour vraiment une émergence, même un développement dans le pays. Pour continuer d'aller, vous voulez rester seulement pour faire le plus du Sénégal. Je veux dire, installer ce daïra, vous l'avez déjà à Dakar. La daïra est à Dakar, il y a des gens qui sont ici même à Oumoukra, leurs dames. Il y a ceux qui sont en Gambie, dans d'autres pays, à Ziguinchor, parce que si nous venons, depuis l'année dernière, si nous venons à Oumoukra, il y a des délégations qui viennent de Sédhiou, de Ziguinchor, pour vraiment venir assister à notre ziara de notre feu grand-père Alhaji Salif Dramé. Voilà. Merci. Dakar ko Casamance. C'est une daïra de Daouda Firdausi de la présidente. Di Allah to murturan tan est-ce que inshallah dalilo mo alhamdulillah ala la masabaya ina na daira firdausi conférence de solo volte premier édition a réussite ala la masabaya moro na alfala wala tato wala katana sak mars inshallah la kartol tada jirin kartol tada ganji ko ganji ba fen fen kala na sanna na alfala na wasilay ala di sidi drama kanji morti na la tibaya ala di kisima drama dabo ala di se ya bay drama na konton na atata formation na Égypte debo du ala na kayra en daraja kayra ba ala di fote salum drama ga fay papa ani timbaya to malbe ni talbe ni Fognato ta setendo ba parce que tout va bien na mon 10 personnes passe bataille na mais ala yende ma wutla président to mo le vice président to mo le secrétaire mo le trésorier mo ono ajande camara ajande ba yambaro comme daira fita aussi mo nate biro fanante 10 personnes toro
10 personnes man ya fekke na keto non tol ma ñaar imam do fonko dole biro do fem fem bi je dal ka ca biro ko ay na ani be do solo man na ka ca biro tak fem fem bi je ka presa bo mo la carte d'invitation di ala même temps ay douane pour ala se ben yo si na ko ala ko kende ma c'est le Allah fulan jawnti ali mo ne prévoir conférence comme ça ñaan ka alquran karan di sama alquran jama ba te jeewi conférence que tawando ci imam sey ñaara bay imam mamba Dakar fi daw ci Kër Massar wala que fonko mo jama ka ben jaade mor bunda tun jama kal ben di jama je ka faale dal alhamdulillah sura ke to ñaan dañu damba ala dal ay ay sen ka mo na ko ci ba